pour vous dire que ce sont des faxla dañ naan ay faxla maanaam ay jigéen dëgg ay jigéen yoo xamante ni ñoom dañoo tracé seen bopp ci yoonu l'islam xaar ñu benn góor bu leen ko tracé bootuwuñu ci kenn te bokkuñu si ni ñuy nax naan leen waaw soo toppatoo way sa jëkkër soo xamul ne ala ko jëkkër da ngay toppatoo toppul yàlla toppul yeneen te kenn xamul lan lay topp nga nekk ca ba dee sa bàmmeel yow kese nga dugg fa daal ne hey man de kon dama juum c'est trop tard y a rien à faire c'est trop tard t'as perdu donc jigéen dafay am fulla dafay am fayda doo toog ñu lay nax te nga mën a liir mën a def gëstu mën a jàng sa diine mën a comment dirais-je teg sa bopp ak ndimbalu borom bi subhanahu wa taala parce que Allah subhanahu wa taala moom mooy guider qui il veut nit ki bi yow yaay guider sa bopp mais yàlla di la dimbali teg la si yoon yow nga ne bañ doo ci tegu naan sama jëkkër sama xawma lan xam nga muuraay bi soo ko defee du kii man sama jëkkër daa bëgg xawma lan naa foog na yaa ca nekk te bis bu ñu lay suul gis nga bis bu ñu xëyee bis bu ñu suulee ba Munkar ak Nakiir wàcc jàkkaarloog yow wallahi di nga xam ni que lépp dëgg la sama mbokk jigéen ñi développez votre propre spiritualité. Développez votre propre spiritualité. Aimez-vous en tant qu'ay jullit et arrêtez de vous raccrocher à des hommes. Surtout jamono bi ñu nekk yoru ko ñu ne la Ramlaax en fait donc ci ragal papam boobu te gis ngeen de ragal papam bu nekkoon tey ji Sénégal ñu ne la waaw mais sa papa su bëggul waroo kii boo bëggee jël wedd Tijaan ñu ne la sa papa su ko d'accordul sa jëkkër su ko d'accordul sa xawma ne bu ko d'accordul kii jaay ci koñ bi bu ko d'accordul jaay ko ci këriñ bi bu ci d'accordul c'est pas vrai du dëgg c'est personnel papa yaay jëkkër dafa am limite bu ñuy am ci vie wu jullitu jigéen dafa am limite bu ñuy am dafa am fu ñuy yem gis nga ruux bi ko borom subhanahu wa taala di tëgg di ko dugal ci benn par benn ci nit ñi wàcc déjà Seydina Adam alayhi salaam ba ko yàlla sàkkee ba daal di koy wax mu wa ba yàlla ne ko mu wan ko na ko wax mu ubbi loxo mu wan ko waaye loxo nag doo ko jàppee comme ñun suñuy loxo ndax loxo yàlla moom dees na ko ëpp naa imaginer Seydina Adam alayhi salaam ne ko mu wax mu wan ko ban la bëgg mën a ubbi mu wan ko bi mu ko wanee da koo wan jot kii yam yépp doomu aadama yépp ci début de la création ba ci yomal xiyaam fin en création yépp la gisandoo donc ce qui veut dire quoi mooy ne ko borom subhanahu wa ta'ala déjà ba muy tëgg ruux da leen tëggandoo ruux yi ki tëgguwuñu leen benn par benn def ñu ruuxu góor ruuxu jigéen ruuxu xale ruuxu ndaw amul c'est pas vrai yépp lañ tëggandoo mu nekk benn amas de ruux yépp la defarandoo en une fois en un moment en un instant donc ruux bi ñuy jël après dugal ko ci jigéen bi nga xamante ni moom la yàlla di muccal mu am doom bu góor wala mu am doom bu jigéen boobu yow amal fulla ak fayda ba xam ne ni que bañ lay sàkk ñu la woon pour que nga ñëw def sa bopp l'esclave de la pensée unique c'est pas vrai dañ laa sàkk pour que nga nekk jaamu yàlla mu am ay yoon yooyu jaamoo yàlla borom subhanahu wa ta'ala daal di jël góor kon ni ma koy waxee à chaque fois cëral ko jox ko chef nekk ko chef de famille ñun jigéen ñi ñu nangul leen ko waaye ca kaw nangul boobu yow doo nangu n'importe quoi merci ñu jàpp foofu